asalaamualeykum wa rahmatullah ñu ngi nuyu ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm di del si ak yéen seen san bi ñuy wax xayrul wara tv ñu ngi woon ci téere bi ñuy wax noorul yaqin di jàngale ci jaar-jaar seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam. xam nga ñi ngi woon ci atu fukkeel ak benn ci gàddaay gi ak li ci xew bokk ne li ci xew leçon tey bi mooy ñi nga woon ci feebaru seydina muhammad alayhi salaam bi nga xam ne feebar na ak ni mu génn àdduna. leçon tey bi ci loolu lay jàngale. bismillahi rahmaani rahim. nee na ci biir feebar bi wa baynama almusliman bi nga xam ne jullit yi fii salaatul fajri ñi ngi doon julli fajar suba min yawmil isnini ci bisu altine thalisa asara ci fukkeel ak ñett rabiin al awali fi salisa asara rabiin al awali ci fukkeel ak benn ci weeru gàmmu wa abubakar fekk booba abubakar yusalli bihim mi ngi leen di jiite isan ci saasa rek bi rasulullahi yonte bi ñu gis ko moom sallallahu alayhi wa sallam xat kasahu mu muri saj fa hujjarate aïsate mu daal di muri rido dégg nga neegu aïsa fa nazara ilayhi mu xool nit ñi waxum fii sufuufi salaati boobu ñu ngi def sàppe pour julli sama topp mu mooñ yeddaxa ko daal di ree fa nak sa daal di arrière abou bakrin radiallahu anhu ala aqbihi arrière li yesale pour mu aks moom yonent bi alayhi salaam as-safa ci sàppe bi parce que wasana dafa jortu woon moom aboubacar ne anna rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yuridu dafa bëgg an yaxruja mu génn ila salaati ñëw ci julli gi moo tax mu xaajal ko pour mu ñëw jiite waxama yitte woon nag almusliman julli di an yaftatinoo xawtut ñu tàggu seen sago fii salaatim ci biir julli gi farahan ngir kontaan bi rasulullah ngir yonent bi alamin yaakaar naa ni tane na bu ñëw di ci teewe julli gi fa asara ilayhim mu daal leen di junj bi yeddi ak loxoom an ne leen ati moo mottali leen salaatukum seen julli ndeysaan boobu mënul ñëw su ma daxal topp mu duggaat al hujrat ci nekk Aïsa wa arxam mu daal di wàcc asidra rido bi léegi nag wa faatu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam kañ la faatu walam taati jotu la dikk sax daxwatu hasalem yor bés bii nii xataa faarax lul teqalikoo naag moom rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam duniyaahu mu teqalikoo addina wala xiqa mu fakki bi mawlaahu boromam wa kaana faatu googu wa kaan nekkoon zalik faatu googu fi yawmil isnini mi ngi woon bisu altine rabiin al awal tolloog ci weeru gàmmu sanata alhaadiyata asara ci atu fukkeel baak benn ci gàddaay bi al muwaafiq mi ngi tolloo woon ak al yawma saamina fukki fan ak juróom-ñett yooniyoo ci weeru juin sanata sitti mi atin wa salaasatin wa salaasin ci atum juróom benn téeméer ak fanweer ak ñett ci atu lan solaire kon boo ko seetee fa yàkkoona daal di nekk bi mu faatoo nii umruhu dundam moom alayhi salaam nekk lan salaasan wa sittiina sanatan xamariyatan juróom benn fukki at ak ñett wa salaasata ayyaaman yu tegal ñetti fan ci atu hijriya atu lunaire wa ihda wa sittiina sanatan nekk juróom benn fukki at ak benn samsitan ci atu solaire wa arbaatin wa samanina yawman ak juróom ñetti fukki fan ak ñeent parce que bul fàtte ni atu tubaab bi ëpp na atu olof bi fukki fan ak benn toujours moo tax bu dee buñ fekkee dañoo compter ci atu lunaire yonent bi alayhi salaam mi ngi dund juróom benn fukki at ak ñett yu dooleeku ñetti fan mais buñ compter ci atu tubaab bi mi ngi dund juróom benn fukki at ak benn yu tolloog juróom ñetti fukki bés ak ñeent wa kan nekkoon Abu Bakrin ghaiban nekk fi woon mi ngi nekkoon bés sonni dëkk bu ñax sonn wa hiya manazil bani Haris ibn Xasraj mooy këri banu Haris ibn Xasraj inda zawjihi ca soxnaam bi tuddoon Habibata bint Xaarijata bint Zeydin foofu la nekkoon léegi nag
fekk wooye nañ Aboubacar avant muy agsi ci instant boobu hee gars yi tàggu seen sago fa sala daal di bocc Omar ibnu Xatab say foofu jaaseem wate waada mu tëkku man yaqulu képp ku naan maata rasulullahi ku ne yonent bi nee na yonent bi faatu na rek dinaa dagg sa bopp. waxaala mu ne moom innama orsila ila dañ ko yónne woon kama orsila ila Moussa kese comme bi ñu yónne nienteel Moussa fa labisa moom mu daal di toog ala xawmi arbaina laylatan toog na fi ñeen fukki guddi ci ay nitam wallahi inni yaakaar naa la arjo an yu xatti aydiya rijaalin dina dagg loxoy ay gaay de wa arjul ak seen tànki de xoolal Omar moom bopp bi dem na xamutul sax lan lay wax la ilaha illa yor jaasim ne ku fi wax na Muhammad dee na ma dagg sa bopp de moom yàlla yónni woon ko rek comme yónni woon yàlla Moussa mu am fi ñeen fukki fan ak ñeen fukki fan la ilaha illallah ne san ci instant boobu rek Aboubacar agsi fala ma aqbala ma xam ne ñëw na Aboubacar wa axbara ñu xamal ko alxabaru xabaar bi daxala mu dugg mi nga ànd ak sagoom de bayte Aïssa mu dugg ci nekk Aïssa suñu yaay Aïssa wa kasahu mu daal di muuri an wajhi rasulillahi kanamu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam fa jasa mu daal di sukk yu xabiloo foon yonente bi wa yekki mu jooy wa yàqul mu ne ko tuwuffiya faatu na de wallazi nafsi bi yadihi giñ naa ko ci ki nga xam ne sama bakkan mi ngi ci loxoom salawatullahi alayki xéewalu yàlla nekk ci yow ya rasulullahi ma atyabaka hayyan wa maytan bi ngay dund sell nga bi nga faatoo sell nga bi abi anta wa ummi giñ naa ko ci sama papa ak sama yaay neen laa yajmau llahu alayka yàlla du la dajaleeg mawta tey ni ñaari dee benn la sama xar ja topp mu génn moom Aboubacar de fekk nit ñi tàggu seen saguñ ñii dénk fa hamidallah mu sant yàlla gaa yi ne tekk di ko déglu wa asna ali mu bàkk yàlla suma xaal mu ne ala man kaana yaabudu muhammadan képp ku doon jaamu muhammad fa inna muhammad xad maata deena de wa man kaana yaabudullaha ku doon jaamu yàlla nag fa inna allaha nag yàlla xayyun mu ngi dund laa yemootu du masa dee wa taala mu jàng xawlahu wax borom bi tabaraka wa taala yàlla waxoon yonent bi alsan nako innaka naka yow maytun da nga mos a faatu wa innahum ñoom ñi ñëpp maytun danañ mos a faatu sahaaba yi ne teg wa xawlu mu jàngaat waxam wa ma muhammadun illa rasulun muhammad du daar du ab yonent boo xam ne xat xalat min qabli arsulu ay yonent dañ fee jaaroon ba jàll avant muy ñëw waaw léegi yéen afa in maat ndax bu deeyee aw xotal wala ñu rey ko in xalatum da ngeen di dellu ala aqaabikum fa ngeen jóge woon bàyyi islam wa man yeen xalib ko dellu ala aqabi fa mu jóge woon bàyyi islam falan yadurra allaha shay'an mënta yàqal dara yàlla wa sa yajzi llahu as-shaakiriin yàlla moom ñi ko delloo njukkal dina leen fayee saa bi ne teg xaala Omar ne wallahi maa ngi gin ci yàlla ne lakk ani dafa mel ni man lam at musuma jàng haazil ayata ay bi xatti sama dund benn yoon maa ngi koy door a dégg Omar delloo jaas ci mbar bi waaye boobu demoon na de sama mbakkas topp mu sax moom alayhi salaam fi bayti ci néegam baqiyat yawmil isnaini bëccëgu bésu altine bi wa laylata sulaasa ak guddi talaata wa yawmahu ak bëccëgu talaata wa laylatal arbia ak guddi àllarba hatta intaha ba pare al musliman jullit min iqamati xalifatin alayhim ñu samp seen xalifa bi nga xam ne mooy wóotu yonente bi alayhi salaam jiite leen fa xos la ñu door ko sang wa dafa ñu daal koy rob wa kaana nekkoon na alisi gi nga xam ne yaxzuloo moo ko doon sang mooy ali ibn abi talib moo ko sang wa yusaa'idu doon ko dimbale al abbas ibn abdul muttalib di bàyyi ci yonente bi alayhi salaam wa ibna ak ñaari doomi abbas kenn ki mooy al fadlu ak xusam wa usaamatu ibnu zeydin bokkoon na ci ñi ko doon jàppale ñi leen doon jàppale pour ñu sang ko ak soquraan mi nga xam ne mawla rasulillahi yonte mawla rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam moom yonte boo ko goreeloon jaamu loon mu goreel ko wa ko fa ñu daal koy sang fii salaasati asbaabin ci ñetti yére bii dañuy weex tal laysa fiha amul ci ñetti yére xabisun mbubb dañ ko lëmas noonu rek wala imamatun amul kaala wala ma farax bañ pare nag min tëj xiisi ci waajal ko wodi añu daal di koy tëral ala sariri ci lalam fi bayti ci néega moom alayhi salaam wa daxala dugg nag annaas nit ñi alayhi fekki ko arsalan par ay mbooloo yaani jamaatan ay mbooloo mutataabiina mbooloo mu dugg mbooloo génn yi salloon na ali ñu koy jullee
walam ya umahum ahadun nekkul ni bañ koy julle kenn da leen a jiite ku dugg rek jullee daal di génne sama xofira la topp ñu daal di koy gasal nag la dun benn bàmmeel fii xujrati Aysa te ci nekk yaay suñu yaay Aysa Aysata wa fii fa mu faatoo génne wuñ ko néeg bi wa anzalu daal di koy wàcc alxabra ci biir bàmmeel bi Ali ibn Abi Talib moo ko wàcc ci biir bàmmeel bi wala Abbas jàppale ko wala daaw ak ñaari doomi Abbas Fadlu ak Xusam bañ ko robee ba par nag war sa daal di sotti Bilaal xabaruhu ci kaw xabrom ba min maa i ndox war fee waaye yëkkati ñu daal di yëkkati xabra bi alal ardi ci suuf si qadra sibri ne ko dañ ko maasale moraas de yëkkati ko lu tolloog den quelques centimètres tu fii faatu na moom rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wa taarak mu bàyyi lil muslimin jullit yi maa loo xam ne init tabaxu bañ ko toppee lam yadrum du leen yu lor du leen yàq say dara mooy lan kitaaballahi téere yàlla bi di alquran alisi bi nga xam laa yaati yi mësu koo dikkal te du ko dikk mu albaatilu neen min benn yeddihi moo xam ci kanamam la wala min xalfihi dara mënu ko yàq ba àdduna tukki parce que moom tanzilun la ak wàcc la min hakimin hamid bu jóge ci borom bu xarañ bu ñëpp war a sant wa tarak mu bàyyi asaabu ay sahabam albararatu ñu baax ñooñee alkiraamu ñu tedd ñooñee yu waddi xoon ñuy leeral addiina diine way tamit moo na ñuy mottali fatahal bilaad ubbi réew yi way suro ñuy feeñal fii dunia ci àddina samsa diine jantu diine al islami diine al islami al qawim diine bu jubbi xoj xataa yittama ba mottali allahu yàlla kalimatuhu kàddoom wayu xex mu daal di dëggal waaduhu lim dégge woon waxat faalta borom bi def na ko de xool islam fi mu agsi tey kon nag fa nasalullah ñi nga ñaan yàlla an yuqaddirana ñi ngi ñaan yàlla an yuqaddirana mu dogal ci ñun ala adda'i sukrihi ñu man ko delloo njukkal ala hazil minati ci xéewal bi al usma xéewal gu màgg gi wa ni'matul kubra ak xéewal gu am solo gi wassalaamu aleykum wa rahmatullah